Salam, c'est Aro, artiste rappeur, directeur artistique du mouvement Y'en a marre. Je lance un cri de cœur pour dire libérez Nit Doff, libérez Abdou Karim Gueye. Free Nit Doff, free Abdou Karim Gueye, free Sénégal. Salam alaikum la famille, man la Gunman Khouman. Maï de vidéo bi encore une fois pour apporter tout mon soutien à nos amis qui sont actuellement dans les prisons de la République du Sénégal. Tous nos amis qui sont actuellement des prisonniers politiques, c'est comme ça qu'on peut le dire, parce que l'Igni Def, ils l'ont fait au nom du peuple. Tout ce qu'ils disent, tous les discours qu'ils tiennent, c'est des discours pour que le peuple puisse se libérer. J'apporte tout mon soutien donc à Nit Doff, j'apporte tout mon soutien à Abdou Karim Gueye, j'apporte tout mon soutien à tous nos amis et tous ceux qui sont actuellement considérés comme des prisonniers politiques. Free, seule la lutte libère. Jaajëf. Yes, assalamu alaikum Sénégal, Dof Job, Black Label GMT. Tous ceux qui ne sont pas avec nous sont contre nous. Mon fi wara jeex. Libérer les détenus politiques. Nit Doff, Abdou Karim Gueye, c'est une place de kasso. Les anti-systèmes de nos life ligue. Braqueur. Je réclame la libération de Nit Doff, c'est le frère, et de tous les détenus politiques. Sénégal, musul yegg fii nii te bu fekkee mus na fi am aussi ñu fekkee bu ñu wax na gars yi ñu libéré leen bàyyi ñoom Nit Doff bàyyi ñoom Abdou Karim Gueye bàyyi tous les détenus politiques ñu nekkaat ci temps bi Sénégal loolu la soxla te Sénégal loolu la xam. Nous sommes dans une démocratie. Nul ne doit bâillonner la voix du peuple. Nul ne doit se servir arbitrairement de la violence physique légitime pour procéder à des arrestations. Nous demandons la liberté à tous nos frères et sœurs victimes de ce régime. Freedom for Nit Doff Killa. Freedom for Fadilou Keita. Freedom for Amidia. Freedom au maire de la commune de Keur Massar Sud, Ahmed Bilal Diatta. One love. Salam. Tifla Misgo, aka Last Five. Bukwa Sonyom Bab Wanga Wanga. Activiste bu Y'en a marre. Free, freedom, libération Nit Doff Abdou Karim Gueye rek la ñu soxla yow mi jàkkaarloog man dañ ci war a wax freedom mooy suñu cri de cœur. Salam alaikum everybody, salam alaikum people. Man la Boy Chou aka Sudais aka Brian Hu from section Karedas. Damay ñëw tuuti def benn vidéo bu gàtt rek ci ma nigga Nit Doff and my nigga Abdou Karim Gueye aka Karim Xurum Xax. Yow libéré Karim Xurum Xax, libéré Nit Doff, free Mortala Gueye, free Abdou Karim Gueye. Demal ci sa tribunal de conscience nga juger sa bopp xool ni est-ce que biñ tegoon lii sa kaw ci loo xamante ni du dëgg dina neex si sa xol libéré leen doomu jàmbur yi free. Libéré Xurum Xax, libéré Nit Doff, free Mortala Gueye, free Abdou Karim Gueye. Basal section Jahanama, suñu tund gi tey mu jëm. Nous demandons la libération de notre frère Nit Doff Killa. Mi ngi bëgg a yàgg ci kaso bi. Free Nit Doff. Libérez-le. Yow góoroon la de N1 lyriciste dëgg du dee dëgg du maxe. Libérez Abdou Karim Gueye. Libérez Mortala Gueye. Free Karim Gueye. Free Nit Doff. Assalamualaikum Sénégal, assalamualaikum àdduna. Donc Naro Pire la artiste rappeur from Tenku Side. Donc def vidéo bu ndaw pour suñu confrère Nit Doff. Di leen wax ni fi mu nekk du place am. Juste pour vous dire que libérer Nit Doff, libérer Abdou Karim Gueye. Free Sénégal. Yes, sama gars yi c'est Babacar Niang ñu gën ma xam ci Paco benn boy. Waaw juste damay def vidéo bi pour kan sama frère Mortala Gueye ñu gën ko xam ci Nit Doff Killa. Waa ñu gis ni boobu ba léegi yoon mi ngi ko topp voilà mi ngi tëdd prison fële ci Rëbës voilà di ko xamal ni nag foofu mu nekk nag du place am voilà parce que moom ku amal njëriñ askan wi la kuy participer ci développement Sénégal kuy participer ci jeunesse bi la aussi voilà gis nañ événement yi muy def voilà kuy contribuer aussi tamit ci développement Sénégal la di ko ñaanal xam nga moom libération gars yi libéré ko voilà mu dellu ci këram dellu ci activité am parce que fee mu nekk du place am Nit Doff place am mooy ci peuple bi mooy ci sénégalais yi mooy ci jeunesse bi libéré Nit Doff Killa libéré Nit Doff
jaajëf. Salam mes frères, c'est Muslim du groupe SB Rap. Je demande la libération de Nit Doff, Mortala Gueye et de Karim Xurum Xaq, Abdou Karim Gueye et à tous les prisonniers politiques. À boire l'injustice en Afrique et partout dans le monde. Force au peuple sénégalais. Gandal. Salam alaikum, man le Simon Kouka, artiste rappeur. Je fais cette vidéo pour demander la libération de tous ces frères activistes, artistes, journalistes qui sont actuellement dans les liens de la détention. De tous ces jeunes qui sont sortis manifester parce que c'est un droit au Sénégal, qui sont actuellement dans les liens de la détention. Nous demandons la libération de Nit Doff, nous demandons la libération de Hannibal Djim, nous demandons la libération de Karim Gueye et de tous les autres otages politiques, Fadilou Keïta, Amidia, tous les autres. Le Sénégal n'a pas besoin de plus de tension. Actuellement, la cherté de la vie doy nañu tension. Actuellement, les tensions sociales doy nañu tension. Donc, libérer ces otages politiques, libérer nos frères qui puissent rentrer chez eux et être auprès de leur famille. Free Nit Doff. C'est DJ Mef, aka The Undercover. Waaw di ñaan clémence les détenus hip-hop, à l'occurrence Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, mon brother, et Nit Doff killer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Am leen yërmande ci ñi nekk kaw suuf bu ko defee yàlla subhanahu wa taala ak ay malaakam am ci yéen yërmande. Kon ñoo ngi ñaan clémence ak yërmande ci les détenus hip-hop. Peace. Salam alaikum, je suis Fatou Mandiang-Diatta alias Sistefa. D'habitude, je ne me prononce pas dans des problèmes qui touchent la politique. Mais quand ça touche le mouvement hip-hop, l'artiste sénégalais, ça me touche. Abdou Karim Gueye et Nit Doff, leur place, ce n'est pas en prison, mais auprès de leur famille, c'est ni dom, c'est ni sorna et c'est ni parents. Donc, vous l'avez fait, le mouvement hip-hop est un mouvement revendicateur. C'est un mouvement qui ça montre les frustrations. Donc, une fois de plus, l'expression, c'est un droit. Et ce droit doit être préservé au Sénégal. Donc, free Nit Doff, free Abdou Karim Gueye. Yeah, assalamu alaikum Sénégal, assalamu alaikum Ahlo Hip Hop. Mr. Dev from Boura. En fait, nous demandons la libération de Karim Xurum Xaq. Nous demandons aussi la libération de Mortala Gueye, Nit Doff et toutes les détenus politiques du Sénégal. Free Sénégal, free Sénégal, free Sénégal. Salam alaikum Sénégal, salam alaikum Aduna, Shio Boy Kadambose, Mo Joe. Nous exigeons la libération de Nit Doff killer. Free Nit Doff, free Nit Doff, free Mortala Gueye. Nit Doff killer. Salam alaikum FATEM. Gars, dama bëgg ngeen bàyyi kii di Abdou Karim ak Mortala Gueye aka Nit Doff. Xam naa ni sama papa Keba Mbaye bu fi dellu si waatoon dootul gëm li muy gis. Képp ku nga xam ne dañ la jàpp arbitrairement ne wala nga nekk en détention arbitraire dama ni kii di nguuru Sénégal kii di suñu justice su réew pour nañu arrêté te génn ci lu ñu nekk doy na waar. Hey yo, mic check, 1 2 1 2 Sénégal, wow, I'm in the building, it's your boy Babacar Ndour, aka l'animateur préféré de ton rappeur préféré. Free Nit Doff, free Nit Doff, free Nit Doff. Salam alaikum, El Jazz, le boy Medina bi. Free Nit Doff, fu mu nekk du place am. Lu ëpp tuuru. Tey moom la, suba mun na nekk man. Free Nit Doff. Free Nit Doff!